awalan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki àdduna mbokki Sénégal waaye rawatina mbokki dëkk bi sell bi di Touba Mbacké tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké dëkk bu sell bi di Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi yàlla yàggal ko fi lool fa tabarakallahu ba naal bi nga xam ne moom la naal ci yoonu murid yàlla matal lépp insha allahu taala ñu ngi fii ci grande mosquée bu Touba jàkkaarloog soror bu mag bi nga xam ne nee naa la foo toll ci Touba da nga koy seet waaye des na tuuti ci kanam foo toll ci àdduna du mën a Touba waaye foo toll ci àdduna bi seen Lamp Fall Babul Murid dina ma jigéen ma bàyyi mën a Fall ak Assane Fall naaru ko Sara Fall te nag ma jàkkaarloog Baye Fall yu mag bi sell bi fas yéene ànd ak ñun ci mbégteem bés bi sëriñ bi nuyu nañu fay nañ tur bi Ababacar noo dundee màggal Baye Fall ka garaaw macha allah Ababacar gis nañu règlement yooyu nga xam ne fa tabarakallah dafa mel ni nañ la fekkee nga taxaw sax yaa ngi sàmm wante ak règlement yooyu Ababacar far nga bàyyi ko ba ñëw fii ci tur. macha allah depuis kañ la. maa ñëw nag depuis barki démb daal. dina mbëtt ñu ngi dund bu baax a baax. seen dal moom la. dal yaatu na daal taw bi rek nag. ba pare lépp si yar ak teggin. di ñu soññi daal saa su ne ak suñuy teew yi nii. looy ñaanal xel nga àdduna leen ñaanal rek ci wax fasaale lañ di xam ne nga ñëw taxul ba ñëw ku fi sëñ bi ji boo rek war nga mën a xam ne am nga lu rëy daal waaw boo demee ba judd si famille bi doon l'islam def nga war a commencé sant daal waaw di sant kontaan bu baax a baax mon frère tur bi Sëñ Fallou Mbacké Sëñ Fallou Mbacké Touba nga dëkk yéen a dalal gan bi nga jikki ci foo xool gis ay gan lan nga yëg léegi wàccaay màggal nan ngeen wàccaay màggal bi ndox mi dina bari ak coon àdduna yéen a ngi koy dégg na nga koy moom laayal la waaye xaritam bi moo ko dal loolu nee na moom laayal la kii da ko ak normal ak yéen boo xam ne man tey jii nii maanaam jég laa am quoi parce que daf ma yóbbu seen kër teral ma comme ni ñuy teralee buur amaana mun naa xam ne man dal moo daax dal yi nekk si quoi parce que maa ngi koy dara moo daw moo daw barki moo daw loolu laa koy ñaanal moom yàlla nekk si milliardaire seen tubaay loolu rek laa koy ñaanal yàlla na ko yàlla da koy def incha allah rek parce que borom Fall xolam moo rafet quoi yàlla dañu yàlla xol lay fay n'est-ce pas voilà kon man maa koy ñaanal yow tamit ñàkk ñaan su la neexoon nga ne li ma am loo xam ne man dafa bëri si man quoi parce que sama yaay mu la envoyé vidéo yi sax dafa kontaan nag ne Fall man borom baax la kilifa la am xam nga loolu rek nekkul lu tuuti quoi tamit il faut ma bokk si interview bi man na sama kontaan sama kontaan lay Alassane lay sey trop ma la ko xarit la bokk ci ñoom si son ànd moom gis ànd rek la mën a doon fa tabarakallah ba jàkkaarloo sama njool bi ba ko nuyu naa la tur sa sant bi Mamadou Jean Mamadou Jean wala da nga ñëw màggal si wala Massar bi te da nga wax Massar bi macha allah jaan dafa comme condamné ba am 10 000 ndeysaan jaan
kon daal daal ba am 10 000 ak réew mi góor ba am 10 000 ci sa waaj yàlla waaw di kontaan ne waa Touba yëpp kontaan ne waaw ñu ne dalal na dal bu baax macha Allah doon ay xale lañ mais dem nañ comme ay mag waaw di ñaanal seen bu baax a baax a baax ñaanal seen baax yàgg ñaanal ndaw yi nekk ci réew mi yëpp ñaanal ñu nekk ci teel yàlla génne leen waaw sama xarit di leen boo yaa ngi foofu su mel ni Fadaal yàlla na ko yàlla incha Allah yàlla ci barke magal borom Touba gi tabarakallah sa xarit boo jam di ñaanal loolu ko ñaanal képp koo xamante ni ciaari def ñu naaw ko ñu yàlla daal ñu nekk ci jafe-jafe yàlla génne leen ci loolu baax a baax ñu ngi leen di kontaan ba kontaan nga daal baax kontaan nga c'est Sénégal leen alhamdulillah masha Allah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ñu ñëw ci grande mosquée ci Touba Mbacké fa tabarakallah waaye nag dëkk bi nekk dëkk boo xam ne lépp ci règlement lañ jot dëkk bi amul jàdd yoon amul jàdd loi góor jigéen ay mesures bari yu mat sëkk lañ teg yoo xam ne fa tabarakallah parce que ak ñaar moo am positif ñoom nag négatif ñoom nag lépp di négatif boo ko dara lépp di woote kon jàppale ne positif ci Magal Mbacké ma leen di lancer message yi nga xam ne bëri na leen ci Magal ndax bëri na ñoo xamante ni yaakaar nga ko ngay dem waaye li fi yaakaar mooy dañoo santaane ay règlement yoo xamante ni borom Touba maanaam seen tax noonu la bëggee ñu doxale képp koo xamante ni jaataal na noonu yaakaar nga ndax ñoom règlement yi tere facile la yoo xam ne neex la yàlla sa tere neex na ko war ak doomu aadama kon ñoom ñu noonu salaamaaleykum waaleykum salaam tudd ak sant sëñ Massamba la sëñ Massamba ndaw sëñ Massamba ndaw yaawoon lañ jógee yaawoon lañ jógee ñooy màggal màggal nañ dem loolu xamante ni jàpp naa ne àdduna bi yëpp saa bu dee moom dina faax suñu wax mu doon def ba ñëwee donc lépp pour sant leen si ma baax seen yàlla moo ko saa bu nee rek moo si dina yàlla fekk ak jàmm yàlla loolu mooy suñu tey ji ànd seen ñu baax ak sama waay ji Baye Mor sëñ Touba ba nga ñëwee nekk na leen nan ko gisee moom fi moom macha allah waaw moom maanaam boo ñëwee daal li waaj daal ñoom àddina lu ñu bu ñu ñëwee xew macha allah foo jaarul la ñu jox xew donc lépp nag jant yi la bokk nag lépp ci jant yi la bokk ñun nag moom ñu ngi kontaan bu baax ci yéen ñi ak ci waa Touba ndax ñoom moom nekk na ñoo xamante ni foo mën liggéey ak moo mën di doon foo mën di bokk tamit bu fekkee du julli sax dañ la dalal ànd ak hospital boo xamante ni macha allah ñu ngi yaa ngi bàyyi ko dëkk bu sell ñu dëkk bu sell muy bëgg ci waaw ko dara man ko jàpp ko nga ba xam ko nga yàlla bokk ci léegi li ma lay laaj mooy ndax yaa ngi waaj a jàmm pour ñu ci teral lañ doon doon wallahi am nga adresse sax yëpp bu ñëw rek bu la sax bu ñëw ba ci ànd ko la laaj ko mu xaali no dañ xawal insha Allah bu mo déné dañ na dalal masha Allah comme ñu ngi def ci dafa ñu def ci magal ñu def ci gam ñëpp ñu ñëw bu mo ñëw dañ na dalal dina dalal masha Allah mu di sax kon su ma ñëw ci waan ci ay lay dal sama ngay dal insha Allah nga xaar xaar ndaw ñu mu xaar so ko ci ñëw daan so ñu do borom na fofu wala da kar fofu ça ça gis fofu la ñu ñëwal laaj mo ci question bi bale dor bu laaj bale dor ci dañ la ko won kar fofu la nek insha Allah Ridwan ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax waa gi ndeysaan ndax seen liggéey ci magal bi moom lépp ñu rafetlu nañ ko di leen ñaan yàlla dama nekk télé yàlla dem ba nekk ay télé intercontinental ba ba mo mënu ko inshallah jërë ngeen jëf merci beaucoup ndaw def ñu ngi lay dégg baax di am ci kontaan baax baax kon nag dañuy tëjee jotaay bi inshallah taala jël ko ci kanam jàmm ci kanam yàlla ci bëri ñu ngi àndal ba durant magal bi waaye gaay Ridwan TV dinañ topp bépp programme boo xamante ni dinañ def si kéem lay kàttan lépp loo xam ne bëgg ngeen ko seetaan yéen ñi nga xam ne ngeen a xam xew Touba taw ñu ñëw Touba Ridwan TV la chaîne bi ko na ànd ak tegal leen ci jàmm bu baax na jërë ngeen jëf c'est bi 267 48 nekkoon ci wax xeeb bi sa na ñëw gis na ya bi vraiment Cheikh Abdou Karim Mbacké ak ñi nekk ci ñëpp programme